Entah nyun nyepunek, nyuara setat sunumbap. Jamu nongi nyu pui changer lip. Man malen ko wax fi ci champ de course wa ñi sante si la wax ñi ci sama baye ak ñeneen serigne cheikh ahmed tijani mo tok ci hadra ba fele bes ak hal bu yebe wa ñi sante si ñepp ngi tok muni ma ngi len di yegal ni waxuma le yeen ñi tuddé sen bop talibé waye ñi santi ci tok ni commencé ko ci serigne mansour bi ak serigne abdou aziz bi ak ñi ci dess ñep ma di len yegal ni gor gi soppiku na te ku soppikuul nak da tardé gis nga soppiku soppiku bobu alternance bi commencé mais alternance mystique la wax motax ñi layé seyir cheikh serigne cheikh néna budul man rek ñu daanu ci kam waraqat yi rek fi dess te mom xamna lima wax nga wax na len fi bes ni mana ñi doon so wa gam yi teñ ko def ben nangam nangam man len bis bu ma waxe ni bayyi len gam course bi ma gëna xam ni duma ko téré jamais ndax ñi njabot yonent bi lañu def len tecc ci hurumu bopam bugul ñeneen rax len motax ku bañ perdre rek baye bo nga gaw al fatihi lima ughliqa lañu tollu waye sa yughlaqul babu yawman